asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokk yi ñoo ngi fi kanam Serigne Cheikh Astou Faye Mbacké xalifa Serigne Mouhamadou Habib ñu dénk ko dëkk bi mu bëgg a yëkkati kàddu yoo xam ne day jëm ci kon bu ko ñu bokk déglu ko tey ci talaata ji di fukki fan ak ñett fii ci Daaru Muxti ñu bokk déglu Serigne bi bisimilah. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam nabiyir rahma maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm te leen xamal ne dafa am lu xew ci dëkk bi loolu nag duñ bàyyi mu jëm kaw duñ bàyyi it muy law jël nañ ci ay mesures yu mat tagguwun ci ma sàmba nag tagguwun ci ma demb kuñ ci jàpp sa doom wala ñu téye sa doom na nga xam ne sa doom a def la tax ñu téye ko moo def la tax ñu jàpp ko mooy dañoo takk ay ndoom ba yësi xaw ma yësi la xaw ma lu mu mën doon di jamante ci seen biir ak di jam seen bopp mujj nañ àgg tey ji ci ne dañuy toj essence ba ca marché ba gendarmerie def intervention am na ci koo xam ne daa jam boppam jam na boppam ba pompe yi moo ko jël si xamuñu dana dee xamuñu du dee amoon na Touba barki démb kooko daa jam boppam ba faatu loolu nag doon ko bàyyi mu law ci biir dëkk bi ba ñu nu ci dara yéen ba yéen ñi nga xam ne nag yéen a yilif gone yi yéen la ñuy waxal waaw fab gone goo xam ne gi amul fukki at ak amul fukki at amul juróom-yetti at jox ko sareet mu dem foofee ca marché ba ànd ak ponkal yoo xam ne yii lu ne dañ koy naan di jamante ci seen biir ba yàgg ñu ne nag léegi dañuy toj essence bi ba gendarmerie dafa def intervention ngóor soosu su ñuy wax bàyyi xalit yàlla yi oto pompier ko jël si ma nga hôpital waaw te moo jam boppam boo demee ci essence ba deret ji dafa tuuru léegi nag jël nañ ci ay mesures danoo wax ne yéen yi nga xam ne yéen a jur gone yi taxaw leen ci gone yi buñ ci jàppee gone kenn ku ne fex dem ci sëriñ te bu ñuy gone yi génn doo ko ne foo jëm bu yendoo àll doo ko ne foo yendu bu fanaanee àll doo ko ne foo fanaan waaw defatu leen ci gone yi dara lu xew ci gone yi bokk yee parents yee nday jeeg baay bee faale wuñ leen yëguñu leen toppatoo wuñ leen du ñu xam fu ñuy yendu du ñu xam fu ñuy fanaan bala nga cee xam dara daal daa def jëye ñu jàpp ko nag sëriñ bu ne nga dem fa moom ne ko dimbale ma ci loolu nag du am tey jii nag amul intervention amul dara danañu raafal boo xam ne bi ñoom ñoo ñu takk ndomba yeeg naan yées yëpp danañu leen arrêté saret yi arrêté borom saret yi waaw léegi ku amul fukki at ak juróom ñett dootoo dawalu saret ak foo mën di nekk jarul ngeen dem nag ci benn sëriñ ndax lii bëgg a xew ci dëkk bi mosu fee mas a xew kon duñ jekki ba nëgëni sii nag ngeen di ko fi xewal tojub essence wax ne dañuy toj essence bi siif li fi nekk ngir lan jamante ba yaa nga jam sa bopp ki ko defoon Touba daa faatu kii tey ñuy wax wéerul ci ndigalul turandoom wéerul ci ndigalul ay bokkam waaw waaye dañ ko wàcc waaye nag ginnaaw buy dem duñ ko ne foo jëm ginnaaw buy dikkee duñ ko ne foo jógee liggéeyewul lenn lu nekk ca marché ba takku ndomba commandant bi ne bu takkee ndomba gi fukki ponkal yi ci seen jëm bopp buñ ko jàppee duñ ko mënal dara bu dul woon ak Cheikh Fall na ngeen fekk nañu toj essence bi bu yàgg moo daw jël si gendarmerie woo ma dem ci ngóor soosu jam boppam pompier ko jël si ba ma nga hôpital léegi nag li ñuy xamle mooy jox nañ leen ay mesures yu mat dëkk bi moom danañ ci taxaw loolu lépp dana dañ téye leen seen doom yi te yar leen téye leen seen doom yi te yar leen téye leen seen doom yi te yar leen doom boo ko juree bu bëggee xëy da nga ko naan foo jëm da ngay toog waxtaan ak moom di ko yedd di ko digal waaye dara bu xasee am juróom-ñetti at nga wut sareetu mbaam jox ko wala nga ne ko demal defi leneen jànguñu alxuraan jànguñu tubaab muritu wuñu wéyuñu seen digalul bàyyi kon nag loola nun dana ci taxaw tem kuy yàqu nag na nga yàqu waaye dëkk bi moom du ko ci bokk ba ñu nu ci dara nag wasalaamaaleykum. kàddu yooyu moo jóge ci chef du village Serigne Cheikh Astou Faye Mbacké talaata fukki fan ak ñett ci weeru septembre 2021 ci Daaru Muxti wasalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.